ñu bokk ci benn bokk yaakaar bokk yaakaar ngir soqali Sénégal bokk yaakaar ngir le 25 inshallah ñu def changement ci bopp réew mi andi leen gouvernement national boo xam ne day liggéey pour le peuple sénégalais gouvernement bi fi nekk mu ngi wanteer ba tu tubaab bi jenni à ñetti këram la leen koy jaaye par kilo dañu toppatoo pêche doppale suñu mbokk gernal pêcheur yi suñu diggante ak Mauritanie suñu diggante ak Gambie suñu diggante ak Guinée Bissau maa ngi leen di sant di leen gërëm gisuma ko ndaw waaye gisuma ko gendar xam fu mu jëm waaye fii du ñu jëm seen bebek leen bu sorti ndax waa ji ngeen naan seen gis naa ko Macky lañ koy woowe sama ñaari gene président nge ci pour marayeer yi ñàkk am camion yu baax camion yu bees ndax kenn mënatul am camion ndax ay taxi yu cher xam ngeen ne tey maliyaay bu ñëwee ba fii ay oto yu bees tàq lañ fi ñëwee parce que seen gouvernement dafa détaxé lépp luy camion parce que camion intrant la ci wàllu liggéey njabooy amatul si géej gi ni ko waral mooy nguur gi moom wanteer suñuy jën jox ko ay bato loolu yëpp bu ci yàlla àndee après le 25 mars dinañ ci taxaw saafara ko jàppale jàmbaru sini nag ñu am ay financement am nañu liggéeyee am kee bu baax fii ci gendar en tout cas am nañu yaakaar le Sénégal yëpp a taxaw Sénégal yëpp a def changement te daañu wàññi njëg yi muy njëgu ceeb njëgu diw ak njëgu sukar kon danaa jox ak kaddu bi seen bebek leen bu sorti ndax waa ji ngeen daan seen gis naa ko Macky lañ koy woowe sama ñaari gene président nge asalaamaaleykum mbokk Marina Ndakhar asalaamaaleykum mbokk Kadior asalaamaaleykum mbokk Sénégal Président. Son Excellence Macky Sall, Monsieur le Président de la République, faites entrer.